alak perker to per bi lay bañ na xex dogo song ragal na mo sen day dem de bu len fatete ma site ragal na mo sen day guerre numéro 2 waw bu len fatete le 24 le wala le 25 waw aline sey ak king waw waw to eh perkit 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 bu la do perkit ngay yak turno ko mu dal uma sen tabatin uma sen la ilaha illallah amna lu xew amna lu xew amna lu xew waye nañ yoni yag dañuy sétu ma ardo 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 amma sen yo la ilaha illallah amma sen yo buna tafatin ardo yo buna ko amma sen yo buna tafatin ardo ko ilu ko ana bawal bawal yi ah mi tan musugo gis ana wa gas mas li tan musugo gis ana wa mbiri na kër ndjaylo li tan musugo gis ana wa pikin li tan musugo gis amma sen du meuna tafatin dama la la ko gis amma sen ñemela ko waaw ami bi da soufle mu samb tank bi dem dem ci mom ci kawam mala koy wax sax manila waaw manila tabatin waaw manila tabatin waaw na may yi dug ci gardam yeb dañ ko touser dañ ko dor dañ ko touser na may do sen ma sen du bayiw la ken yalla de mo nax dama ne il faut mu jël distance mo mu jël distance parce que ma sen ay crochet court lay dor te crochet court mo gëna dangereux mala ko wax ay dëj parce que ni loxoy bindo la ok motax loxoy bindo la dañ ko touser dafa rep normal motax distance ak lay bëre mom pour la ilaha illallah wax nga dëgg père pala ma jama ah lool la dé tabati nga ardo di faju ma nga ardo yag na ma lool da jël ko jël ku metti la jël ku metti la jël da sax da katan katan ki sax moko téy mais katan gi ko téy mais kaw debu waye limu entraîner ci MMA bi taxna mu am rapidité ba uma sen bi mu koy wor ndomba mu dem bayiko fa mu jog xolal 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 waye fi tamit baxul won ci uma sen xolal fofu lu xew lamba ji jeexon na la ilaha ye la ilaha illallah xolal tur xolal lol waye arbitre ma ngi sifle wat tabati ngi delu ardo wat na ca docteur ba tabati ngi delu ardo lu xew blessure ba la waaw nañ ko pompe mu arrêté yaram bi day tang nañ ko pompe mu arrêté bu ñu yoré pompe bu fekké né arcade bi la yaram bu tangé dara ju du gaaw arrêté waye lolu yag na ci lamb dé waaw yaa ngi fatelu ko 6 mars 2011 digënté Guiri Bordeaux ak Ama Sen mi moy bañuy taf bëtt ba bañuy taf bëtt bi alay assane jaay jaxlé na la ilaha illallah assane jaay tabatin delu na ci docteur bi dal yag na kuba dal waye tabatin nit xamna ardo ndax digeentem ak bombar je fatte wuñ ko la ilaha fi lañu fekkon ñu xex xex bu metti ñu koy nuyu mom bombar je le roi des zaran bu wara ñew le 24 décembre digeentem ak reg reg dayna war re jamay ke moko teug borom jam production borom jam production amma sen ak tabatin arbitre wowat na len ci digi geew bi wowat na len ci geew bi may ndewan may ndewan ma ngay wax ak mom ma ngay wax ak tafa tafa na beure xel papa la di jeexon na de dama lay wax ñaari jambaara yi beure de ñaari jambaara dajje ragal nan dinañ jukke ndax police yi mom xamna ni mom posto len du yom dedet jog len arbitre bi arbitre bi del sina ma ngay waxat ak ñaari mbeuri wala ma ngay wax ak ay jugeam da ngay wax ak jugeam sifle wat na tafatin ndax du beure ak mer bu ko beure mi ngi beure ak danan ndax du ni damay ñew fayu beure da ngay beure sa sago lamine mi ngi beure ak danan de lamine beure da ngay beure ak sago beure ak sago amna ci solo beure xel beure xel lu mu metti metti andal ak sa xel ah waw wa parce que bu andul ak sa xel rek mën nga joom mën nga joom dafa fayu la bëgg waw waye o machine da mën te param o machine dafa taf ci côté gauche bi di dox lolou lako magu pikini ni santone kon dem na ardo mom tafatin ñewat waw mi ngi dox ci côté gauche am o machine tegal ko pied droit tagal ko pied droit di dox ci gosam mais ñaari mbeure yu béré tabati yu béré ñom ñaar ñi kan moy gëna manam béré bi ci kan lay gëna uppé ko pé gauche bék pied droit wa parce que am sen dafa dama taf ci côté gauche tabatin tabatin waaw gënné tank bi ci biti waaw lolu motax mo yobbu atu soko soko buñu xexé mu metti dé buñu xexé mu metti la ilaha illallah xana mu metti wat ñom ñaan ñepp dañu wax ñom ñaan ñepp xexé mu metti dama né ñom xana mu metti wat alhaji pala waw ñom ñaan ñepp ay gaal lañ doon jël lu bari lañ doon liggéey jël gaal dor sak jël wax kon préparé nañu xex bi
ma la ko wax ma sen deg na na combat bi gatt gatt contact na ci 2 mois deug lool na ci de arbitre baye ñu bëré ma sen ñi ñu nax combat bi gatt gatt contact na ci ñaari wër arbitre da len baye ñu bëré deug na mok duru sané mbeukenté nañ mbeukenté yu met tafatine da bo amé poids lourd bu melni duru sané da nga nani li nga bëgg man ko ko am ci tafatine tafatine dafa tiyé bopam fiñ tolni waye tafatine dafa tetet jar li mom jarul var jarul var ah lu xew no jarul var ah nenañ dañu dem var waye yakar na ni jarul var ah kat lu xew kat api la wala 5 api ah ñu dem xor bal wal nañ dem var ah dañu bëgg lu leer rek waye yakar na ni perdi leer na ah comme que var dafa am ah nañ len xal rek xaar ñu dem xoli var gay neñ dañu dem xoli var ma sen da yag ci tank ba han dafa yag ci tank ji du won songu dafa yag waw du won songu waw du won songu waw parce que bo xamé li lay may waro songi gis nga ma ngay ñew malik ngom ngay ñew day yëkëti loxom yaakar na ko de day yëkëti loxom no dan na ko lol ko jël won dem var ah joxnako victoire tanuma sen tanuma sen tanugo baxna tanuma sen tok sukuna ci geewu euma sen sukuna ben beutu ooma deysan ñom ñep bëre nañu euma sen sukuna ben auto beutu ooma euma sen il n'est pas démérité il n'est pas démérité ndax ken fogul won limu def tay deug la waw ken sooru ko won tafatin tanuma sen waw le père pa le père kharim sambu waxon waw euma sen jël na dumay tafatel bëre bi xolal dañu mom gañ dañu royenté mom dañu xexé bu metté metti dañu xex ah pop ama jël song bi jël mais dafa dafa sori dafa sori wala mu mbar ko mbar ko dafa ko mbar da 10 gis nga a jël amna jël amna dal nako leer na bam amé yag na waw leer na bam léré kay yag na mu nako leer na bam léré kay yag na xana kay arbitre dañu wo ta arbitre ba ko leer na non la démé non la demé dan nako jël bu rek daf ko gëna 10 lolu mo ci gëna 10 mo ci feñ gëna 10 mo ci feñ c'est que lolu mo feñ ci lambu ci tong bi sax amna song bi sax baxna mais waji dafa 10 waw ci en général poalu bu tonni boko songé do taxaw da ngay song rek wagn han da ngay song dal di wagn mais bu diwé rek bu da lay wéru da ngay ñak waw waw mais quand même am demeritoul non il a lité waaw bëre nañu xex la limu def tafatine tay wax deug yalla mënon na ñibé ak drapeau deug la il a bien lité xex xex bi yobbu ko fu sori dan nako mom am sen ah tafatine nangi nonu ñu taf bakkan bi en tout cas dal bëre nañu lu neex bëre nañu waaw bëre nañu dama lay pala waaw bëre nañu lu neex non bëre nañu ñom ñaar ku ci nekk jàngal nekk ci yow ngeen xassal ko yalla ñom ñaar kenn rekilé wul kenn rekilé dal li samp sen tank dal li samp jak rente non bëre nañu bëre nañu xex nañu bëre nañu bëre nañu dé donc ñu ngi féliciter tafatine di encourager mo sen waaw la ci lor ci am ñepp ñom ñaar def nañ ko deug la non la demé tafatine mo ngi nonu ci geew bi di wax koy xaar ci plateau bi mum tamen mu ñew wax ak ñi nga xamanteni ñoo jëndoon seen code sétane seen office non la demé tafatine ngi nonu ci biir ci mikayam tafatine nak dafa nek ci ay loxo dafa nek ci ay loxo père kayre boko gisé tay ni mu dugusé dafa nek ci ay loxoy woor ak combat yi mu mujjé béré mais c'est pas normal tabatine di béré sax tay ko dem pésalou ko del
tay bawal bawale fuñ nek dañu warona genn munu ñu am lopu tafatin deug la mom deug la way est nak luñu pourtant ñew nañu de ñew nañu mais man nañu gëna ñew bawal bawale ñom xamnañ xajuñu fi ci arande waaw ñom ñe bu ñewal mom xajñu waaw tay ci ñom amuñu lopu tafatin amuñu lopu mbay guuy gi amuñu lopu kewal waxuma la ak seen juromi dom don fi beure kon yaakar na ni warona nañu ñew duy estar ba mu fess del ku nge seen beur kon nak lamine mang lay tagu det xara ba tafatin ñew wala ah yow de xam nga samay mbir waaw mang lay tagu ba dimanche prochain rek inshallah ci digënde sitak bu basso ñu dajé wat fi am waxtan bu yaatu man nak sitak bu basso takana sama lamine non xam nga lamine dañ dafa reuyonté né digënde sitak ak lak dagger numéro 2 dagger numéro 2 lolu mi ngi wara am fi lay amé dimanche bi di ñew inshallah mu melni combat bi ñaari mbeere li doon xaar ci ñu muy bëre xex def nañu ko en père kayre non loolu lañ doon xaar ci ñoom dafa melni liñ doon xaar ci ñaari mbeere muy bëre loolu lañ doon xaar ci ñoom def nañ ko ñoom ñaar dama ne fepp kep ku tag sa biye ñew ci lamb ji tay contane nga non contane nga de mérité wu ñaari jambar ño wax xass xass lo te bo xolé ñoom ñaar kenn delu wul ci kenn delu wu ci ginaaw dedet taxaw nañu samp nañu jaak reenté nañu mu mel ki nak bu jëg bi amo mo xawone avantage parce que ba waji repé dafa waron tepp la xax ci ginaaw fa lamb ji warona jexé dafa waron tepp ci ginaaw la xax ci ginaaw parce que bongal bu ngeen di beure ba nga dor ko mu def 3 bi waaw wax nga ko meuna yegalé waye lamb le waaw il n'est pas démérité xolé bi xex kenn meussa gis li han dañu bagaré waaw xolal xolal fofu la lamb ja yakko sourale won na tamit ni ama sen ci tankam la jëm wa non ñom yag nañu ko paré gis nga ama sen da doon beure ji ma ngay